mbokk jullit yi mbokk talibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu Serigne Mame Mor Anta Sali Mbacké xalifa Cheikh Massamba Mbacké Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mouhamadan Mbacké jawriñu Serigne Mame Mor Anta Sali Mbacké moom Cheikh Massamba Mbacké ak mboolem njabootu Cheikh Massamba Mbacké ñoo am mbégte ak tawfeex di fàttali yëgle ak di woote màggaluk Daarul Karim gi nuy amal at mu nekk ren ñu di ko amal ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Chaban di baraxlu yemook altine ñaar fukki fan ci weeru mars 2023 ci Daaru Karim ñu di ko yëgal mbokk yi yëpp di tàmbale ci njabootuk Serigne Mame Mor Diarra Borom Sam ba ci Serigne Cheikh Absa ak mboolem ñi Cheikh Massamba Mbacké bokkal Serigne Mame Mor Anta Sali di ko yëgal njabootuk Serigne Touba gépp di tàmbale ci Serigne Modou Moustapha Mbacké ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké di ci woo njabootuk Cheikh Massamba gépp di ko yëgal njabootuk Mame Maram Mbacké gépp waa Mbusoobe Cheikh Serigne Touba yi dale ko ci njabootuk Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mboolem cheikh yi mboolem këru diine yi di ci woo diaspora bi mbokk jullit yëpp mboolem talibe yi ci biir réew mi ak bitim réew conférence bi jiitu màggal gi dinañu ko amal samedi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars 2023 di ko dale 21h ca Daarul Karim parrain bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Serigne Mame Mor Anta Sali Mbacké thème bi taxawaayu kilifa diine ci njabootam ci soññ leen ci digal leen ak ci tere leen conférencier ba Serigne Sidi Makhtar Ka Serigne bi di ko yëgal mboolem daaray kamir yi kuréelu xasida yi daara alxuraan yi tey sàkku ci ñoom lépp lu nu mën ci jàng alxuraan ak xasida ñu sellal ko def ko addiya Cheikh Massamba Mbacké borom Touba Cheikhul Khadim ak mboolem way jiitu yi ñu di ci woo waa ahlul xasida ci njiital Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké Khadim Rasoul waa diwaanu xasida waa isbu tarxiya waa mafatihul bisri waa ahlul minan kuréelu xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké waa nurul absar ñiy def njàngum kenn ci njiital Serigne Bolle Mbaye di ci woo Serigne Abdoulaye Touré Serigne Ibra Gueye mboolem kuréelu xasida yi ak duruskat yi bés ba ngoog màggal annuel Daarul Karim altine ñaar fukki fan ci weeru mars 2023 conférence bi jiitu màggal gi samedi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars 2023 Serigne bi di ñaan ñu daje ci ak ngërëmul Serigne Touba Khadim Rasoul ak Cheikh Massamba Mbacké assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh abadan ba xay buur burul koona ñi yeete gaay yandoo